bismillahi waxtaan ci sëriñ bi ak alquran. sëriñ bi ak dundam léppam alquran la, daraam génnut alquran, ndax moo ni dama dëkkaale yàlla, waaye ci lan lay dëkkaale yàlla? mooy ci alquran lay dëkkaale moom yàlla ba aljan. muy jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatahu. ca biir téere ba ma ngay wax kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu walillahi bi sakantu. nee na alquran yi sama borom dama nekkal ko, ma dëkkaale ak yàlla nag. wax ni moom de alquran moo gën ci moom lépp ba du ko wecceeg dara. alquran rabbi la abghi bihi badala, bihi aqulu ila rabbil wara la ulama. nee na alquran du ko wecceeg dara, te nee na alquran ci lay wommate dina ca yàlla mi ki xam lépp. nee na alquran moo dindi sama njàqare. alquran moo dindi sama njàqare ca ba ma ko jàppee def ko muy li muy jubal, def ko muy li muy gindi, def ko muy liy tërbiye sama bakkan bi li ma sellal. ni bihi zala rammi xiinam saktuhu huda sa uhdi bihi nafsi wa ahdi bihi soxba. alquran nee na mooy li nga xam ni mooy musale ci lor ak ci coono. inna tilawatal kitaabal munji min dararin wa min ana'in tunji. ba tey nee na man de yaakaaruma ak mucc maanaam ci lenn lu dul alquran. kitaabun bihi narju min allahi asmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi ci min al xaqi. ba tey lu bari dangay gis ay waaye muy wax ni alquran de mooy xaritam, mooy li koy saafara, mooy li koy faj bu tawatee. am na xafsa itam gu mu ubbee yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi. ba tey ci jazbul qulub ci mujjug téeram lu ci bari da cay waye alquran. ma nga tàmbulee ca arsalahu allahu ila kulli lwara muattila zikran alayhi inzirahu dandisi taallum. ba na téere ba jeexee naan akrim bi zalika alkitab fii hudahu wa thawab fihi alxitab wal jawab min rabbina dil qadami. yooyu yëpp maanaam boo continuer ci jeexuk téere bi ma ngi wax sax huwa shifa min kulli daa liman alayhi i'tamada, mooy li nga xam ne mooy saafara bépp jàngor. wa man abahu turida za xasratin wa nada. ku ko bañ rek suñu borom daal di koy dàq ci yërmandeem, mu nekk ko perte di ko rëccu. waaw ni mooy loo xam ni jëpp jëmm ju ko weddi te tuubut faw mu dajeek alkande. waaw kon moom léppam alquran. ba tey suñu borom mayeen ko ak dégg ci alquran goo xam ni mayu ko kenn. nee ñu am na ñaar ñu mës a ñëw ci moom sëriñ bi ziyaar si ko. kenn ki sëriñ bi ni ko na nga def, mu ni ko man de maa ngi sant bu baax. keneen ki sëriñ bi ni ko na nga def, mu ni ko maa ngi muñ. nee ñu sëriñ bi dugg ci biir daal di am tiraanga jum génne ñëw jox ko ki ni maa ngi sant, daal ni ko la in shakartum la azidannakum. ka nga xam ne maa ngi muñ, nee na sëriñ bi daal koy wax ni ko inna allaha maa sabirin. loolu xam nga ni loolu yéemu la. ba tey ak déggam ci alquran moom sëriñ bi mooy dani alquran ñetti masque yi rek la, muy masque ak yat ak masque ak lonko ak masque ak nekk. daa ni loolu nag mooy maanaa bi ni masque ak yat gi mooy misaalum jullit ñu dëggu ñi, ñu saxaaba yonent bi ak ñu mel ni ñoom ak ñi toog ci ñu jaar ci seen yoon. ni masque ak néeg gi nag moom taxul ñuy wax, ñooñu ñooy ñi alquran ne anzartahum am lam tunzir laa yu'minu anzartahum am lam tunzir laa yu'minu. ñi nga xam ni wax ak ñàkk wax ak ci duñ gëm mukk suñu borom nu mucc ñoom ak mucc ëllëg. waaw
ñee nag ñooñu ñooy yéefar yi. masque ak lonko gi nag mooy naafeq yi. mooy naafeq yi nga xam ni dañuy wax ni gëm nañ te du dëgg ci ñoom. ñooñ nag ñoo sonal ñëpp. mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Iblis nag moom la ñuy xëccoo masque ak lonko googu. su fekkee ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gañe na day damm lonko yi kaw rek mu soppi ko masque ak yat di bokk ci jullit ñu dëgguñi. bu fekkee ni nag Iblis gañe na rek day xëccaat lonko gi rek mu soppi ko masque ak nekk. kon gis nga loolu lu yéemu la. kon gis nga déggam googu ba tey sëriñ bi ak mayam gu rëy ci alxuraan ku ñu wax sëriñ Moxsin Jóob dëkkoon ca Ndar siiw na nee ñu maanaam bokk doon ci yoon wi. maa ngi jéggalu maanaam ab tiijaan la woon. maa ngi jéggalu bu baax a baax. moom sëriñ Moxsin moomu radiyallahu anhu nee ñu yaayam day bëggoon sëriñ bi. moom sëriñ Moxsin nag nee ñu yaayam sonaloon ko lool ci ni ko bindalal ab kaamil sëriñ bi pour mu siyaaree ko. sëriñ Moxsin di ko dawloo daal naan ko tey suba ba wan ko ay këyit sax ni ko tàmbali naa ko te fekk tàmbaliwu ko. xëy na am ñu ko nettalee ñeneen nu bokk teg nii waaye daal moom xisa bi lu ci man di am lu wér la. Cheikh Abdoul Ahad nettali na ko. léegi bi nga xam ne sëriñ Moxsin moomu suñu borom natt na maanaam dogal na mu am benn taalibeem ba faatu ndax kilifa la woon. dafa gént gis taalibeem boobu ci biir bàmmeel malaayika yi di ko laaj te taalibeem boobu day ko mënoon alquran. mu ne ko man de dama dégg ñu ni ku mokkal alquran malaayika yi duñ la laaj ci bàmmeel. sëriñ maanaam taalibe bi ni ko ci gént gi de taalibe bi ni ko ñi koy jàng te sëriñ bi tax te sëriñ Tuubaa tax la ñu wax de. wala boog am ñu ni dañu ko alxuraan yi sëriñ Tuubaa la ñu wax. nee ñu sëriñ Moxsin moom bi mu xëyee rek ci la tàmbali kaamil bi dañu di bind suba ngoon guddeeg bëccëg bi kaamil bi dañoo ba egg mu ñëw njaareem di ko siyaar si di ko maanaam jébal si sëriñ bi. naka mu jëf sëriñ bi rek nee ñu sëriñ bi muñ daal ni ko sëriñ Moxsin ana noo def ak sa gént ga. bi mu ko jébalee kaamil bi sëriñ bi téye ko daanaka kaamil bi de wow na koŋŋ de waaye ni ko sàdd ga ca fa fariqa kadabtum sàdd googu dong nga bàyyi te ubbeegul kaamil bi sax de. kon xam nga loolu lu yéemu la. kon daal sëriñ bi ak alquran moom day loo xam ni lu doy waar la. maanaam xañ na ku ko topp moom danga ci wax lu gudd lu yaatoo waaye daal di yemen fa mu jële alquran ak fa mu ko yóbbu daal doy na waar. mooy li ko sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu di wax naan ko bàmbaay ki tax kaamil di jar ay téeméer te xam ni daawul jar lu weesu fanweer. nga xam ni waa jamonoom ku ci masaana ñàkk gu métti sax ba jaaxle sa xel dem ci rek nga bind kaamil ñëw ziyaare ko ngir alal jëm la ciy jox. xam diirub dundam yëpp alxuraan da ko daan teg ci kaw ay lalam di tëdd ci suuf. am na ku ñuy wax Blaise Diagne borom ndombal tànk la woon. am na ko mu àndiloon bis ñëw di ziyaar si sëriñ bi. bu mu ñëwee sëriñ bi fatu ñu toog lu jàgg di ko xaar tijju ko waaye nee ñu noonu ñu toogee di ko xaar rek am ay dongo yu ñëw yoo xam dañoo mokkal alxuraan ba bind kaamil yi ñëw di ko jébbal ci sëriñ bi. bi ñu ñëw nag ñu ngi jàng alxuraan sëriñ bi da leen a dégg rek bàyyi lépp lu mu jàppoon génn di leen gàttandu si. moom Blaise Diagne moomu nee na mu ni waa ñi yëg seen tilimaay yii ñu ñëw rek mu daal di génn ngir gàttandu leen ak ñun ni ñu fi yàggee nii. nee na kam àndaloon daan ni ko bul wax loolu bàyyi rek ba saa suñu wooyee ñu dem ni ko ñii de liñ yor mooy li ko xañ jàmm. kon gis nga moom maanaam fa mu tegoon alxuraan ak